بهم لمالكهم ترى تيخنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله وأنني ما زلت ذات بري من كل من بالكفر ذات جروي ولا أداهن ذوي تناصري إن شاء من يمن بالتبصر سبحانه ربني إليه ألتجي ومنه تفريج الكروب أرتجي أكرم به ربا يقود ما يريد من المناد من الخلق يريد شكرتها وأشهد أشكرها ولفؤادي ولساني أشكر أعبدها بدينه الإسلام موحدا لو مع استسلامي ولتشهدوا لي بخو لي مع يوما جميع العالمين جمعا الله ربي ظاهرا وباطنا حيث أكون راحلا أو خادنا الله ربي ظاهرا وباطنا حيث أكون راحلا أو خادنا والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على عليه يا جملة الخلق اشهدوا ليوما وفيه يأس المجرمون لوما بكوني الدارين عبد الله خديم عبده ابن عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مخر كل مجرم ومجرمة كتبته أحمد ذا صلاتي على نبي لا يزي صلاتي كتبته أحمد ذا صلاتي على النبي لا يزي صلاتي الحمد لله على كون رسول بسم الله يا مريدي سنغال كانوا لين توتي ما ديالو مرسيال سانغ بو يالا درجال فبما رسول الله ما يعلم با ما ديالو من مالك دي مرسياتي خليفة الشيخ بامبا ذي الحياتي دناكو تاريخا لوجه الله ngir darajay baayam ba duna laahi boole tagg ak marsiya ndax mu may ma Sëriñ Fallu Mbàkke ci darajaam ngëneel yu weesu xayma cey Yàlla cey sëriñ bi maaka waaru warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru cey Yàlla cey sëriñ bi maaka waaru warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru ka doon sangu murid tay maj soobu jëm ci boromam Yàlla may mahboobu dem na ku nekk lu mu deeti jublu nay lu mu xam mbaa lu ko moy du jaglu xawsu zaman ba wuutu woon Cheikh Bamba nekkoon xalifa ba toogee jal ba fekki na tey
baayam ja wéetal na gox yi Sëriñ Fallu Mbàkke wéetal na gox yi yal na seeru jëf ja ma jooy ko marsiyal ko wax jaloore jaloore yi mu fi def semmal na jëpp foore ma njëkk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka ci marsiyaab maam Cerno gëm na baax ga duniyaa bu daan kërug saxoo di yaale xayrul wara waa Makka dunu ko jaale duniyaa bu daan kërug saxoo di yaale kon Cheikh Saalihu Mbakke waa Tuuba dunu ko jaale duniyaa bu daan kërug saxoo di yaale kon Cheikh Murtada Mbakke waa Tuuba dunu ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyu du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahimu kële di xaadimu kële maxduumu yooye bayit njambe ko wax ca way wa demuk Sëriñ Fadilu looloy lay wa wallahi xam naa ni demam gi mbas la ku toog palaas ba daldi xam ne mbër la ngoonuk talaata gafi mbar ma gonte fekki sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak benn rakkaati gàmmu adduna jël na fi mbër mu am xorom te sàmm adduna war nganu te war sa bopp adduna war nganu te war sa bopp xam naa ni léegi sa baraagi ràpp alarba jee ca Xafsa sin jantam ba mel na ni jee ca Wamsa sin bisam ba bisub garoog mbooleem lu doon gaal jéeri wax na jëm këram ga ndaw lu biire xel yi gëlëm xol yi yépp maase tàng rangoñ yi yul di tuuru cër yi dong wata yaa watiir ya dafay njooxe jëm si këram yàlla bu mbir yi sooxe murit akub xaadir akub tiijaano ñépp a ko jooyo hakaza sultaanu njaqare tabbi ca xoli furaas ya ngir ak demam xarit bi seetal bi leen njëndeel yu mag ya won faalu Tuuba jooy nan ko ngir xam nañ ni moo di sang ba bisu keroog ka woote tooge jal ba rakkam ju maandu tabe ak taaram ba moo ñëw këram taawam ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñépp a teew di seete mbir ya waa kër Sëriñ Tuuba ña ñépp a waaru bisu keroog rangoñ yi yul di tuuru keroog Sëriñ Cheikh Mbakke Cheikh Mbakke keroog Sëriñ Cheikh Mbakke Sayfu Diine teewe na mbir ya joojo waayu du cuune nee nañ bisub keroog la xëy di woote waa kër ga bég lool ndeke nar na joote wir na pelek ku ne na dem ci soxlaam sol sër yu laab di jokkalante ay kalaam bisub keroog dellu na wat luy naanu lewi weyam bi sang moo kéemaanu felli lu wanqaasi garab ya def mbaar ca diggam ak jumaay ja moo doy waar bu dara dox fi sa digg Cheikh Bamba la wax keroog bu dara dox fi sa digg Cheikh Bamba la wax keroog ndekete lëm na biir ba bu dara dox fi sa digg ak Cheikh Bamba la wax keroog ndekete lëm na biir ba daldi ne murid yi ngeen abal ma tuuti laj koloñ tuuroo ko bul ca woote ba ñu dellu see ñu fekk mbër ma soonu ne nemm mel ne dafa yëg ab coono ndekete woo jundulillahil xaalibuun gannaaw nañ fab ruuga yóbbu ilyiin bisu keroog la xew ci xeeti xar baax
kenn munu ko lim gëm ko doy nag baax guddi ga àllarba lañu ko rob fa Tuuba fa pegwam ni Mustafa ak baayam ba fekkoon na kees ga ñu wutaloon yaaram ba def ko ca biir yóbbu ko Tuuba bis ba manga mu dencoon Ndindi moo ko gaaral ca yooya fan ba keroog bañ koy waajal moom lanu fab def ko ja dem fa baayam rob ko fa penkoom tuuti moo bari ndam ñetteew bisub keroog di waajal mbër ma kenn munu la xam seen limba raw na xayma rakkam Sëriñ Abdullah yaaram ba Sëriñ Suhaybu Mbakke may sangam ba ak sibtu Bamba doomi Hamdi Mustafa doomi Sëriñ Bachiru Mbakke Mustafa waa kër Sëriñ Afiya ñaag Daaru Salaam waa Daaru Muxti ñépp a teew duuna malaam ànd ak yeneeni góor yu amay mahna waaye di leen lim day waral ab coono Sëriñ Suhaybu Mbakke doomi Bamba moo ko julee Saadex la gëm na Bamba Cheikh Moodu Xabaan xaritam di waayam xolam ba jeena gero ngir ni jaayam bisu keroog mboolem lu doon malayka yàlla yabal na leen ñu wër hunaaga malayka jana yang koy sargal naa marhaban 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 xawsul wara di màggal mu xuus ci njënd ya ba wey Daaru Salaam dëkk ak rijaal yu mag ya rabbuna salaam ridwaan hubil na ko yol yay xelli musique ba jib gëtt ga daldi sàlli bisu geroog la am fa péncam Tuuba gannaaw robam ba ñay defar barab ba kenn desatul góor ñaa jigéen ña booloo di yuuxu tay welweli maakoolu ti su geroog wa wuni mel ci saahir musula am fa Mbàkke ñépp a ngay sar